rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. gars yi mbëri lamb ji dafa bëri politique léegi ku nekk lijjanti nga sa promoteur man nag aw ma reporter aw ma promoteur aw ma kenn ku ma jàpp sama doole ak sama fit ak sama jom moo ma bàyyi ci ak écurie Fass bi ma nekk. da nga ne combat gladiateur ban gladiateur nga bëgg. waaye yeneen gars yi toppale jàpp mag yi ñu leen di jox ñuy noos. Franc nga bëgg a wax. ñëw di naan waaye ku dul man. waaye Reug Reug nga bëgg a waxaat. lijjantiwuma kenn. bilaay walaay muur man dama demoon ba bàyyi lamb dama demoon ba ne lii daal sa waay daf lay tardel rek xam nga toog ay 3 ans ngay def ay exploit jóge ci victoire ñu yóbbu la au frigo nga toog 3 ans doo bëre ci xale bu ndaw loolu du sport léegi nag dama décidé dama war di bëre chaque année comme samay morom parce que ñi fi nekk maa leen gën a ñàng fuuf. bilaay wallaay lii nii du dara. Franc kese amul leneen. waaw dañ doon wax droit gauche doomu daangu jël naa ko lu mat 20 fois ñun ay dof lañu. ñun ay dof mi dem bëre ji loo koy wax ci comme digganteem ak Ama Baldé. kooku moo ñu tàggat seen nootu maître kooku bu ñëwoon fii si stade bi arbitre sifflé mu tëdd jour boobu dañ koy yëkkati gën koo tuŋëb parce que kooku esprit la def su ñun esprit sain. ñu gën a joxe si doomu aadama. waaye def si nit mental. ne ko doomu aadama dara warul laa jaaxal lu ne lay dégg ci àdduna 25 ans de carrière la def mais il est résistant am fulla am personnalité te loolu la def si ñun wala ñun ay affaire am bu ma déggee ñu naan da nga bëgg Gris Bordeaux da nga bëgg Gris Bordeaux ku ko xam bëgg ko xanaa ku ko xamul waaye ku ko xam bëgg ko ndax gaynde la te booy Medina la wax waa Medina nañuy génn di ma jàppale bu ñu bëggee man laa wax billaahi li gars yi di am bu ma ko amoon ba léegi couronne bi gis nañ. sa mental daa gën a wow wala lan la dañ la changé. non man du ma bougé loolu man dof laa. man xaw ma lu sedd ak lu tàng. ayca yeggali la gars yi. ayca moom. demal noonu waa ci lii. kontaan nañu. ayca mi bandi. Goliath. Maodo. ak Serigne Ndiaye. waaw dañuy sant yàlla bu baax ma jóg soo am sa signalement bi du ñu engagement équipe Fass yëpp am na suñu fay am na jox ak dirigeant yi avance de xam nga doomu daam ku ne xam ne champion du gaan mais ñi nga jox favori moo ñu xamul la xam ne aussi bi ku muy bëree nga jox yeneen favori ba saa duñ xamul la quoi vraiment yaay champion ñoo bëri nag yàlla dogal la gis daan doomu daam ko doon sax yàlla dogal na yàlla daaw sax ci biir combat bi gis nañ ni combat bi xaw na yàgg mais yéen ñi nekk ci cumekaay bi dafa mel ni da ngeen a souffrir lu yàgg sax. waaw non c'est normal xamante nga nekk ak nit maanaam tey même bu fekkee xamoo ko sax ngeen bokk di entraîné wala supporter tey loolu ngay entraîné ak moom nekk ak moom pendant durant tout combat changement buy bëree maam mu yéene ko ndam mu suuri si moom ñu ngi équipe moo ñu ñor di ñaan yàlla képp ku fa nekk am combat yàlla mayal def fu mu gën a gaaw ak si nam góosu doomu dàngu bi ñëpp dañ ko doon daw mais Gris daa mel ni recevoir na ko jël ko jëlati ko jël yu bari yooyu yaakaaroo la noonu ne kaaw mën na ci am Fass nekk sport balaa dara entraînement la entraînement la wax dëgg yàlla doomu daangu champion la di ko masaw bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla gauche bi ay na trop mais tamit nag kii usul la tamit nag bu fekk ak xam Gris 2 fan la jëm Gris 2 ah lamb comme léegi lamb da ngay reeba sonn da ngay bëri daan am borom adversaire doo comprendre nu mu fa demee moo tax moo ñu dal bi ñëpp moo ñu dal mais da ngay reeba sonn waaw mooy loolu di xaar rek ku ñeme jël parce que toll ni caaxaan ni comme ni foofu ñu réew ku ñeme ku dëkk fan tout ñu nekk avant li ñëw rek Pikine Parcelles Guédiawaye fu leen gën a lamb ji xool li coow li bëri bëri ku nekk yoon boo jël après benn yoon la rek jël coow li bëri mooy loolu jaajëf Sam déem bëgg baax a baax bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg.